deglu tuan set ni mura si mi lepi si wayang. Bot ci dak rek man na dug ci aya. Wax na ko ni ci ben way ma agalel ko ko bimu ne aduna ni ni demal ma ngi ñew. Bu la jarale japp dom adam liggey ko ba mu sank yow ki sank domi adam mom sankar na manki na te bu ëllëgé yalla duko sank ma la do suuro ndax ki mu sank bindu ko mu ne bu la jarale japp domi adam liggey ko ba nga nawtal boko nawon do ko nawtal ndax yalla mi ko naw dana ko wala ka dekkaram na bandi adam mu ne jël yow mi jël nen yi diko sul ci bir bammel bi wa yow xolal joju bobu bakkar bammel nga xamne mag ni buñ rombe seut dañuy ñaan fukki xul wat ben yalla yeeram ñay fa ne fañu teud mënuñu fa juk nek ci bammel yow nga rombu fa yekati nen sul ko ci bir bammel ba lor nga ci bir bammel bi parce que yeen nga ko liggey bo xamne mom liggey yu ko wonte fatuna lor nga ginar gi nenene nam te gisu top ci wujam lor nga gan gi ak si ñu waron ko mayonesal wala ñu omletal ko te muy ndale xif nga yak lolu lepp ba nopi def ko ci bakkar ngir lor do mo adama tu bindo ko kon bu xamal lu cion lola mu way ñi commentaire di teg wayam yi dama bëgg buñu tegaté wayam yi kaddu yi muy wax ni diko wax nit ñi non la way yep demé non la wayam yep demé mané buma timé pel bama timé paxam ma ñu tukel bu xëpp suuf ci la doora xamne aduna waru neen ki lay wor nak yow dang koy téla wor té wor mal yalla mi nga xamne du wor ndax aduna dafa yaatu té duna té day jeex té lo ñak mo la ko xagn té yalla lo am mo la ko may ki lay xagn nak boko jëndé ki lay may bo la ci di moy té moko lo may bu siyaro soxna may du point kon aduna nan ko ba sax yi ci biir suuf wa sax yi bo saxone ci lu bax sax yi bo saxé ci lu bax sax ci yalla sax ci yonent bi sax ci l'islam bo féké sax yi dañuy xamné ki saxone ci lu bax sax na fi ñom tay kon duñ ko sax saxé dañuy xamné indalé na xaas té topul won xaaliss ci hay na la di wax reuy ci xabu deg na la nga né deg na la nga né li juma yi ri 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 jak yi ri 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 yalla waxul wala xad karam na bandi juma wala xarat na bandi jak newul bandi milliard newul bandi jama newul bandi or newul bandi avion newul bandi bato dane wala xad karam na bandi adama lola mu tudon won lepp tay sunu teranga nga te nit ken manuko terlo ko yalla te yalla dafa defal ñet da ko teral téré ko diko teural kon bu la téralé téré la bayil ba lumu la teural té teranga ji sax té gën moy biñ la téralé ba mëna to dara loolu lo fa am sa teranga la li ci def lepp wërseug la kuy dund ko am bo dé mu jeex li nga xamné nak bo dé mu jeex dang koy jëndé fi nga xamné fa ñëpp télé fa la lay tenir ba élire la muy yalla